Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. Nakal nakal sigil nakal yaa nga de am na nga de andal sëñ Tuubaa andal sëñ Tuubaa waaw góor déedéet soccat li ci naay dañ koy lekk ci naay dañ koy lekk salaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla jul ci yonent bi sant si ñaari waajur sant Cheikh naa si Ahmad Bamba yaakaar jàmm sant Serigne Saliou Mbacké ñu waral jëf ju rëy ji tey mbokk taalibe yëpp ñëw fii ci Xelcom di liggéey mbokk taalibe yëpp ñëw fii di liggéey di liggéeyal góor yàlla muy ku mel ni Serigne Saliou Mbacké nga xam ni Xelcom ku dégg Xelcom xam ni liggéey bu rëy moo fi nekk tey jii ñëw fi machine bi ñëw woote fi ab liggéey bu rëy dem ci wàllu bàcc gerte jëri roñ ngooñ mbokk taalibe yi bàyyi ko ci gox yi fasant ko ñëw fii ngir liggéey boobu nag nekk jëf ju rëy ci yoonu murit ku nga xam ne yoonu murit moom yoon xet ma la waaw jaamu yàlla ak liggéey ndax Serigne Touba loolu lañu sant jaamu yàlla ak liggéey léegi nag bu loolu weesoo ñu àndal foo ci suñ mbokk taalibe yi ku mel ni suñ Moustapha Ndiaye mi ñëwoon ànd ak ñun ñu jógee ba Ndakaaru ñëw fii ci bis bi léegi nag ma koy laaj ñun gisee liggéey bi ak nan la ko yëgee bu liggéey Serigne Saliou ban yëg-yëg nga ci am. non contentement bu rëy. ànd ak ginnaaw loolu ñoo ngi tuubaat bu baax ñu ànd ak seen bu mag bi di Rijal TV. waaw mu ñëwoon fii moom bokk ci liggéey bi ndax moom léppam suñu borom taxaw ci wàllu liggéey suñ ci wàll ak sa moom lay dox. jaajëf léegi nag Moustapha Ndiaye kon yow noo gisee liggéey bi. liggéey bi xanaa sant yàlla bu baax Serigne Saliou moom ñun buñ ko déggee rek dañuy kontaan Serigne Saliou mooy suñu lépp dañ koo bëgg am yëg-yëg ci moom bu ñuy liggéey moom duñu am sax dañuy mujjee daal mel da am nañ ñu sol ndax dañoo xër ci moom suñu waayi bopp dañ ko bëggal suñu bopp. léegi yow maanaam li may laaj mooy Xelcom ji da nga koo waajoon wala daal nekk loo xam yow dañ naan bis bi ñëw na rek bu fekk say bagage ñëw. non dama ko waaj ko doon préparé yow. Xelcom bu ma déggee jàpp naan date bi rek maanaam damay def sama lépp ci at boobu ci lii boobu. du ma tal dara moom rek laay xaar feeg ñëwut du ma dem feeg ñëwut lu may liggéey dama yaakaar ne man ni démb rek bi may woo téléphone daan ma sa bagage yi dama ne ko faa bàyyi dama ne ko non essence daal di fay sama téléphone. léegi mbokk taalibe yi maanaam tey du xëyee ci lan lañ jëkk ban liggéey lañ jëkk commencé ci tool yi. ci ban liggéey lañ jëkk daal. mbàcc yëkkati rax yi di dóoru gerte gi. bàcc gerte gi. waaw kay mooy xaajale gerte ak ngooñ mi. après bàcc bi pare gars yi góor yàlla yeeg ñi taxaw. ak soxna yi yaay faal yi ñu ne ci njëriñ ñii ne ci njëriñ bi. di séparé ngooñ meeg gerte gi gis nga ñoo ngi nii. léegi tey comme que seen bu mag bi leen àndal di Rijal TV. léegi yow moom nan nga gisee Rijal TV nan nga gisee ma ab liggéey ci yoonu murit. non Rijal TV moom macha allah dama koy suivre maa ngi koy suivre bu baax
Xelkom daaw de gis naa ko Xelkom ren ci gis naa ko maa ngi koy ñaanal mu dem ba am ay site barke Serigne Sall te mën na ko dina ko def am ay télévision yu am bari télé yu bëri barke Seexul Xaadim dina mën nañ ko te dinañ ko def yàlla moo ne la ñaan leen ma may leen waaw kon tey ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen kon dañ sëkkatum fas yi dina ko na ko buñ sante ma dolli leen bu nga ñaanee ma may leen waaw te ñun ginnaaw yàlla man xam mbak sa faat barke Seexul Xaadim waaw bëgg Ahmadul borom tey ak bay ngi ñaan yow it ndax yow maa ngi jégalu foofu yow ñu ngi lay ñaanal yow wala déwén nga am ay carte grise xam naa ne yow amiin chaque màggal yaa may yóbbu kii ñëw tey jii bu nu waajoon waaw ma ne chaque màggal yaa may yóbbu màggal suñ bañ ko su ma waajee da ngaa am sëñ bi ñëwal ñu ànd dem Xelkom bi même chose kon yow maa ngi lay ñaanal lool. incha allah ak képp koo xam ne yëngu ci Xelkom ji suñu borom defal li si waa ji gis nga waaw mooy mu am ci carte grise waaw Baye Fall la Baye Fall moom jàmbar dëgg waaw booy Cheikh ñoom gars yi ñoom Baye Sarr Serigne Baye Sarr Serigne Saliou bu mag bii waaw moo tax yëpp a toog mu fab doom tudde ko Serigne Saliou moo tax Serigne Bébé Ndeye seet waaw moom Serigne Mor Sarr maa di rafas ak ñaari may ñaan yàlla na ko yàlla mayam ñaare te kon de millions yi ñëw ba pare ak si Touba waaw barke Serigne Touba bu loolu weesu ñu ñaanal soxna yi ne fii soxna yi nga xam ne ñoom borom kër bu daal borom may leen borom ay borom kër yu baax góor yàlla mën a yor suñu borom defal leen def leen milliardaire ku ci am benn bëgg ñaar suñu borom may la ko waaw ku ci bëgg ku xam naa ku fi nekk rek ci bërëb yi yaa xam ne li nga bëgg sa xol yàlla na ko suñu borom defal ak Serigne Touba waaw léegi nag liggéey Rijaal TV day continué ba ci kanam waaw Rijaal TV waaw moom continué ànd ak mbokk taalibe yi di lépp xëy ci tool yi daal leen ko wan incha allahu rabbi incha allah ok jaajëf waaw garaaw fu mu ci toll ci liggéey bi su loolu weesoo fu mbokk taalibe yi toll seen bi dina ko wane ànd bi ak kii bi da séparé gerte ngooñ incha allah loolu la nekk instant bi nekk nii waaw ñu ngi ñaan nag suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom nag site bi suñu borom defal ñu ko lu gën a kawe suñu jor waaw di jeexi Seexul Xaadim borom Tuubaa dafa wax ni Tuubaa li abdin muridin saalihin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin Tuubaa ñeel na murid ci jàmm yi nga xam ne lañu yób murid mooy texe ñeel na ki nga xam ne mooy nga bëgg suñ Tuubaa li mu bëgg wax foofu mooy maanaam mooy bëggal wala nga liggéey wala nga joxe addiya waaw bëggal wala liggéeyal wala nga joxe addiya lii nag ci benn fànn ci la bokk mooy liggéey ñetti soow ñàkk liggéeyal góor yàlla kon xam ne sëñ Saliou moom bëgg jàmm ñëpp texeel moo tax mu def tool yi fi may daaru sukóor fi leen toll ni ci wàllu liggéey bi waaw kon Rijaal TV yow ñoo ngi ñaan suñu borom site bi bokk ci site yi gën a kawe ci site yi waaw bu loolu weesoo dafa da nga micro sëñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax ñu jaar biir kay yaa ngi am jàmm naka coono yi sant yow yàgg ngay ñëw Xelkom wala waaw bii mooy sama ñaareelu yoon Rijaal TV ngay am fii waaw moom site bu baax la chaque jour sax Xelkom day ñëw dëgg la waaw léegi yow nan nga gisee sa Xelkom fi moom ni ñu fi gisee moom tawfiix rek moom waaw xam ne góor yàlla moom daanaka fi moom boo xawee tardé sax doo fi fekk dara daanaka waaw ñu ngi jóge ba Ndakaaru nag biir Ndakaaru nag lañ jóge waaw ndax des fois sax ngay jékki-jékki si ay wax gaay naan gone Ndakaar yi xamuñu yéen gone Ndakaar yi nangam te fekk gone Ndakaar yi ñu ngi fii parce que xam nañ kuy sëñ Saliou daal ñun ñi sax fa lañ jóge mais xam nga tërëw yi mën naam ñoo bokkul rek waaw xam nañ bu baax a baax kuy sëñ Saliou mais yow buñ jàppee Xelkom nan ngay def buñ yëg-yëg ngay am waaw yëg-yëg mooy am moom day foor moom dem rek laay gis moom du ma gis dara lu dem yow bi nga déggee ñu la tëral la Xelkom ñi nan nga def waaw am naa si ay kii yu ma si def nag waaw am naa si ay affaires yoo xamante ne maanaam jarul sax ñi si kii daal waaw moom bu Xelkom moom bu tàmbalee moom dem rek la ñu gis leen lu dem daal waaw moo tax duñu ànd ak kenn day ñëw rek ñëw daluñu fenn tamit wax dëgg fa neex yàlla ñooy ñëwal suñu bopp ñooy yóbbaal suñu bopp waaw ndax daaw noonu lañ ko defee woon ren tam nii lañ ko defee woon waaw gis nañ ci yokkute daal waaw moo tax yàlla suñu Saliou fay rek amiin amiin ñu bokk ñëpp nag rek suñu Saliou. salaamaaleykum soxna na ngeen def salaam ñooy fi yéen ci jaam ñu ci jaam baax a baax Rijaal TV ngeen am fii nan ngeen def bu ngeen yëgee Xelkom yéen bu ñu yëgee Xelkom xanaa nekk si waajtaay bi rek nga xam ne dañoo am lu kenn amul ndax maam Saliou daf ñoo defal lu mu defalul kenn ñu nekk ndawi Serigne Saliou fas yéene koo liggéeyal nag mais yàgg ngay ñëw Xelkom wala waaw man yàgg nay ñëw Xelkom bii mooy sa ñaari yoon bii mooy sama juróomeel bi yoon daal juróomi at yi daal xam naa tardé wu ma ko te damay ñaan Serigne Saliou
tànk maa ngi fi di ko liggéeyal. waxal rek xam naa suñu besoor ci yow rek ñoo ngi fi di ko liggéeyal te am nañ si yéene boo xam ne mënuñu koo wax ndax Serigne Saliou daf ñoo defal surtout man soxna Waalo Serigne Saliou daf maa defal te daf maa génne si lu bëri jàppale ma si lu bëri itam te damay ñaan yàlla bàyyi ñu fi ak suñuy jëwriñ ak soxna yi si nekk ban mën a liggéeyal Serigne Saliou. li ngay def ne nu mu tudd. dañuy tànn dañuy tànn gerte. dañuy tànn gerte. dañuy tànn gerte si biir xoolaale waa jële dañuy tànn gerte. dañuy tànn gerte. ah yaa ngi tànn maanaam lu gaa yi njëkk a def bi ñu ñëwee bi ñu xëyee bi ñu ndékkee ba pare lan lañ njëkk a def xam nga daa am ay fii daa am ay njóobeen bi ñu xëyee ndékki bi xam naa ne ndékki nañ bi ñu ndékkee pare lan lañ njëkk a def. waaw fekkee ni moom bi ñu ndékkee pare. dañoo jubali tool yi rek te xam ne moo ñu fi indi. te jagam moo ñu fi loolu ko nu ko olof Njaay di waxee noonu moo ñu fi bàyyi kon ñu te noppalu noppeeku ga. bàcc nga njëkk wala jëri nga njëkk. non dañoo njëkk a bàcc góor yàlla yee njëkk a bàcc suñ jëwriñ yi léegi nag soxna yi nekk si bees bi ak tànn bi. mais nii nga def daal yow xam nga. ngir yàlla waaw. kon salaamaaleykum soxna si. ñëwal ci soxna si. salaamaaleykum. non diir waay bu leen ko lépp. ak Saliou xar bi tal ne mënu wax Serigne Saliou dara. jéggal ma rek. ah ak Serigne Saliou bi. jéggal ma rek. non non day falam demel ni. salaamaaleykum yaay boy. siyaar nan la. yaa ngi am jàmm baax. alhamdulilah. Rijal TV ngay am fi. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar. Xelcom yow nan nga ko gisee ak ban yëg-yëg nga am boo déggee jàpp nañ dal. xanaa ànd ak mbégte rek. waaw parce que yéen ñëw liggéeyal sëñ bi comme ni ko daan defalee sëñ Tuubaa waaw. mais bi njëween njëkkee pare lan njëkk a def bi ngeen pare. njëween bi ndékkee ba pare ñoom bi ngeen ñëwee fii tool yi lan ngeen njëkk a def. xanaa ñëw tànn ci gerte gi. tànn ci gerte gi. waaw amul leneen lu njëkk a def lu gerte gi wala. góor yàlla amul leneen lu xëy def ñoom dañoo ñëw rek. bees waaw. waaw kon bees a njëkk daal wala bàcc. bàcc njëkk après bees jëri. waaw yooyu looy def nii tànn gerte gi. tànn waaw. jaajëf salaamaaleykum yaay. dama ko jéggal rek man maa wax. beneen si Saliou ngi nii xaaral ñu xool Salixaat bi. salaamaaleykum Salixaat bi. yaa ngi jàmm. yaa ngi si jàmm waaw. yaa ngi am jàmm baax. alhamdulilah. Rijal TV nga am fii nii yow nan nga gis Xelcom bi. ànd ak mbégte rek ak contentement. yow bi nga ñëwee ci tool yi lan ngay yëg. xol bu sedd. waaw dégg naa lool ndaxte bu ñu nee ab Salixaat moom da ngaa war a dem ci tool yi Serigne Saliou yi nga xam ne Serigne Saliou mi nga xam ne da nga kaa bëgg nga ñëw si toolam yi liggéey si waaw. yow boo déggee jàpp nañ dat bi yow nan ngay def. dinaa bëgg rek. waaw. dinaa bëgg lool sax. li ngay def nu mu tudd. lii mooy tànn gerte. waaw lu njëkk a def. dañoo njëkk a bàcc. waaw après ñu bees daal di tànn. kaay ñu non du baax mbàkk non bii lay leer li ma téye dama leer. Mustafa Rijalullah yàlla Korsumando la
Sëñ Saliou takk waaw Sëñ Saliou ab Saliou xaaral ngeen am salaamaaleykum waaleykum salaam. soxna si na nga def sant alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm ay sant bu baax. am ci Saliou xaar nga moom wala rek. léegi lu ma war a wax nag. ah yow bu ñu jàppee xel comme yow lan ngay yëg ak ban yëg-yëg nga am ban contentement nga am xanaa mbégte rek. ah mbégte rek. waaw. ñun moom daanaka amul lu ñu xel kom rek. moom la ñu am amuñ ko dul maam Saale kon daanaka bu ñu jàppee xel kom moom xol yëpp fay féex mbégte mi yaatu lool taxaar bis mi jot nag ñu liggéey Sëñ Saaliw te daal di ñibbi waaw. bi ngeen xëyee lan ngeen def bañ. bi ngeen xëyee bi ngeen déggee pare lan nga njëkk a def xanaa daa dëkk dugg si tool yi rek. waaw lu ngeen njëkk a def ban kii ngeen jëkk ban liggéey ngeen njëkk a def xanaa nekk sa lii ba mbàcc ma rek. bañ noppee bees ñu daal di tànn gerte gi. ay. salaamaaleykum sëñ bi Saliou yaa ngi jàmm yaa ngi ànd ak benn site bu naan Ridial TV Ridial TV waaw yow bi nga jógee Xelcom bi yow nan la la dikk ana mbégte rek depresse ak ban jàppee date beeg léegi moom nan nga def mbégte rek di ko waajal waaw di ko waajal ànd ak mbégte moo xamante ni wax dëgg yàlla foofu nekk weesu na ko ndax liggéey moom soo xasee jot en tout cas dañu amoon mbégte boo xam ne daanaka ci nekk dafa saw a tànk bu sa ñëw bu fi jàllee nag day doog am day doog a fi bu fi jàll mbégte yi foofu nekk weesu na ko waaw foofu nekk weesu na ko bi nga xëyee lan nga njëkk a def bi ma xëyee day bi nga defee fi njëbeen yi ba pare jàpp julli rek ñu nekk li nu mu tudd ñu def ni lii ñu def nii day gas ko séparé bi dem sa si gerte gi ñoom waaye ñu ci dool laa yoro jërëf laa dégg waaw xam mbay bu baax comme ni ñu koy defee waaw xam mbay moom yaakaar naa ñu koy wax lu mu réer noonu waaw kon daal yow daal yaa ngi ci kawam daal waaw ñu ngi ci doom bu baax waaye comme baax di ñaan yàlla di ko fekkee ay at yu bëree bëri barke Sëñ Saaliw lépp lu fi waaye fas nag dana ko saa borom nangu ñu defal ñu ay tawfeex yu kawe ndax lii moom yombul waaw yombul ndax nekk ay ndaw Sëñ Tuubaa sëñ bi woote loolu rek moo war a nekk say yitte nga xamante ni fi nga war a dem boo ci ñëwatul yaa ngi ci leneen waaw ndax comme dañoo nekk jamono joo xam ni maanaam kaa ñi foofu moo gën a yomb kaa ñi ànd bu baax bu ñu yàlla dimbalee na boo sëñ bi wóomu ñu ci ay tànkam ñuy jëfee ndigalam yaakaar naa kon ak tawfeex la boo xamante ni dañ koy gën a sant rek waaw dañ ko sant nag rek waaw dañ koy gën a sant bu baax di ñaan yàlla taas yàlla yokk ay leeram barke Sëñ Saaliw jaaw sëñ ñu ngi lay ziar yaa ngi jàmm waaw ñu ngi la fekk ci Xelcom yaa ngi ànd ak benn site bu naan Ridial TV yow Xelcom bi nga ko yëgee ak bi nga ko jàppee nan la dikkee ak nan nga def kontaan rek c'est que man moom bi mooy sama première année ma ñëw Xelcom doog a ñëw Xelcom sama première année ma ñëw Xelcom yow fan nga jógee man Waxaam laa jógee Dakar nga jógee Dakar laa jógee waaw xam nga lii ko yow man waaw daanaka xam naa ko daa nga bay waaw daan naa bay séeréer laa waaw sama première année moom macha allah neex na trop parce que bi ma fi ñëwee kontaan naa trop Xelcom moom dama doon dégg gars yi di wax Xelcom mais naa fi jëm a dëgg sama tànk xool te daal yëngu ci sa bopp waaw ñu nga sama bopp trop ak hectares yi ñuy wax ni mu rëyee macha allah kon daanaka gën naa lépp li fi nekk parce que dem naa jàpp xam naa li si ne maanaam mu ngi mel ni dox naa dëkk ak dëkk dox naa dëkk ak dëkk li moom macha allah quoi daa mel ni yàgg nga xëy daa mel ni yàgg nga xëy yàgg nañu wax depuis si fajar ba la ñuy depuis tey ban heure nga xëy man daanaka peut-être nit ñi départ 6 heures dugg si kon daal jot ngaa bàcc yow waaw macha allah kontaan kay waaw sëñ bi ñoo ngi lay ziar waaye ci aram bi doori yaa ngi jàmm waaw sëñ Tuubaa rek naka ko yaa ngi jàmm waaw ñoom jàmm baax yaa ngi Xelcom de ba bàcc nga waaw bàcc naa kay bàcc naa suba léegi ñu ngi si nga def nii saa yi toolu gerte beeg yooyu xam nga ñun moom duñ baykat waaw xamul luy def
xaw ma ko de. kon nag bàcc wax na. waaw bàcc naa kay. ah waaw instant ñu ngi kii gerte geeg yooyu doon di gerte geeg affaire yi waaw. voilà li mooy bees daal. waaw bees naa li mooy bees. est-ce que. noo gisee xel ko. waaye xel ko moom taw feexe na quoi taw feexe na waaw am nañ ci yëg-yëg bu baax yàlla nañ ko yàgg di fee day ati at rek incha allah rek su barke sëñ Saliou Mbacke waaw fii moom ngëneel la quoi te ñëw fi tamit taw feex la quoi waaw incha allah. lan ngay yëg. waaw fii de maa ngi am mbégte mu rëy moom waaw parce que lii moom yombul bii mooy sa ñaataat. bii mooy sama première année nag. première waaw waaw mooy sama première année fan nga jógee. man maa ngi jógee Dakar. Dakar waaw mais Louga laa dëkk quoi waaw. yow mosoo bay. non mosuma bay nag vraiment mosuma bay waaw. salaam. maaleykum salaam. maa ngi fi sëñ bi maa ngi si jàmm baax. yaa ngi ànd ak Rijal TV. yaa ngi ànd ak Rijal TV. waaw sëñ bi yaa ngi si jàmm baax. baax kay. ni nga gisee xel ko. ah xel ko moom macha allah taw feex rek sant sëñ Saliou rek di am mbégte di ñëw fii di fekk mbokk taalibe yi ñu ñaan luñ fas yàlla dimbalee ñu ko luñ bëgg yàlla defal ñu ko bàcc sëñ Saliou Mbacke. bi mooy sa première année wala. waaw bii mooy sama première année may ñëw fii xel xom. fan nga jóge. maa ngi jóge Jolof. Jolof ci fan. ci Sagata Jolof. kon xam nga lii lan ngay def ni. instant dañuy bees fas yéene formation incha allah. sama ngi ñëw fii. non téye ko laa. non mi ngi ñëw mi ngi ñëw. siyaar na la sëñ bi. sant bu baax. yaa ngi jàmm. alhamdulilah. yaa ngi ànd ak Rijal TV. waaw. seen site internet. waaw waaw. waaw moom nga àndal ni ñu ngi lay ziar. sant bu baax. sëñ bi daa mel ni dox nga ba sonn. waaw sonn naa trop. waaw waaw. loolu la. lii mooy lan. kii xaaxaay mi la. loolu yéeme na de. waaye sëñ bi jot na ko. sëñ bi jot na ko. daa mel teel nga xëy de ni ma gisee xaaxam bi sa yaram bi nii. waaw fajar nañ ko 6 heures. 6 heures lañ jóg. waaw nekk si liggéey bi liggéey. kon daa mel defoo yëfi njóobeen yi de. njóobeen non non. defoo li njóobeen yi def. te xaar ndekki. waaw. non non. nga ñëw ci loo njëkk a dal kii moom dama nga ñëw fekk muy si ab xaaxam nii ab xaaxam lay sekk waa Ndakaaru xamuñu li waaw ñi ko xamul. nekk si waar bi rek te xam ne fii moom. waaw Sëñ Saliou moo tax képp ñu fi ñëw di fi dans suñu doole. liggéey bi moom. nga ñëw yow lan nga njëkk a def. am mbégte rek. kontaan waaw depuis démb lañ fi ñëw. démb ay minuit lañ fi egg. waaw xëy nekk yeesal bërëb beeg. liggéey bi lan nga ci njëkk a commencé bi nga xëy bàcc nga njëkk a def wala. waaw bàcc lañ def après séparé gooñ meeg gerte gi suuf ko saaku. waaw ak for mbuus yeeg yooyu li nga xam ne sëñ bi dafay joxe ndigal pour ñu taxaw si tool waaw xëy nekk si mu pare si la nekk ba soog a daan si nii xaaxaay mi sonal ñu trop mais sëñ bi moom jar na lépp te jar na lépp lii ndax moom lu ñu ciy def rek mbégte ak kontaan lañ si ànd waaw moom. yow bi mooy sa ñaata année. bii dafa mooy sama 4e année. mooy sa 4e année. waaw. nga ñëw ñu yàgg nga ñëw xel ko. waaw.
ah Sona ñaata laa nga jëri ñaata nga baaj jàmbaar nga bëti beñ nag bëti beñ Musani rasam indi fi Nanti ang Hey, mana?
waaw xel kom 2024 2024 waaw yéen fi ngeen jógee ñu jógee ba Touba Mbacke Touba Mousso bi waaw kañ ngeen fi ñëw ñu ngi fi dem si ngoon ndax ngeen gisee xel kom bi dëgg yàlla liggéey moom macha allah kenn nañ ci day dëgg yàlla nga ñaanal murid yi macha allah li may wax murid nag mooy ñu gën a fas te xam ne suñu moom ab liggéeyam dellu ginnaaw avancé dong la dëgg la ndax de xel ko moom dafa doon loo xamante ni léegi xoolal mbooloo mi la yaatoo si rek moo ko am dëgg la te keneen ko dul suñ tey mën nga am dina néew te foo dëkk Kees Dakar yëpp ngi nii taxaw ñu suñu Saliou moom daa mas a wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom li si tubaab def sama ñax day ni doom doon sax mënuma ko waaye nag ma barkeeloo ko waaye tamit mu doon koo xamante ni den yi ku war a fekk xel kom njaaga ali ma xam dama war a teg si loxo si tubaab kon it dañuy xam ni su ngir sa fekk rek ma xam teg si loxo si tubaab kon it si Saliou maanaam moo doon koo xamante ni maam kenn la daal si Saliou ci kenn la man nag moom dama koo bëgg moom dama koo bëgg lool moo tax ma naan ko noo tudd Ibrahima Gueye laa tudd Saliou Touba Mousso bi moo tax ma naan ko yow Serigne Saliou ay Mbàkke dañoo defal lu bàyyi mënul ba ñëpp defal ñu lu nday mënul ndax yow Serigne Saliou yow mii di murid léeg ba ca nganaama na ku murid day faatu rek tabbi aljanna dilul ma wax la nanu Serigne Saliou di yóbboo aljana te duñu faatoo ku ñu am na sa biiri bis mu woote xel kom njaaga dal ni murid bu fa dem am nga yoonu Karbala waaw seen liggéey bu njëkk ba bëri woon na sañu faatu ba Serigne Saliou Mbacké naan ana murid ji lu ñuy dox di faatu ba ñëwee di wax xibaar ña faatu Serigne Saliou Mbacké daa ànd ak aal dal ni yàlla wan na ma ruu yi faatu xel koom dal ni mboolem ñi faatu xel koom ñoo nga tëdd Serigne Touba ak na la fi daw si gaaña ñoo ñooy texee nan dal ni ku topp Maam si Ibrahima Fall Maam si Rafal def na leen ni Baye Fall moo tax ma naan ko Mbacké ay Mbacké yaa gore ay Mbacké yaa tabe dinaa la way Serigne Saliou ba ñepp deeni man damay jaam jërëjëf moo ñu fi bàyyi fa ngeen jógee amin fa ngeen jógee yéen Touba Mbacke yàgg ngeen ñëw Xelkom man tey laa soog a ñëw man c'est la première fois parce que ren moom doo ko fas jaayante ko ne ren moom neex na lool Saliou rek na ngeen ko gisee waaw neex na macha allah neex na moom Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. wax leen mi noo ngi tudd yow man Basine Ndiaye Touba ci fan nga dëkk Touba Ndamatou waaw fan ci Ndamatou Aribari Cissé waaw noo gisee Xelkom ji wax dëgg fa yàlla masha Allah wax dëgg fa moom suñu fee ñëw c'est la première fois da nga ñaanal mbokk taalibe yi yaa ngi télé bi ñu wax Rijal TV instant bi waaw agara del tàggoo la ma ngir yàlla may wax yaa ngi ni na nga waxee woon sànq rek lii daal jamono ji
mu am fii ci Xelkom muy roñ gooñ waaye murit nag danañ jëkkante ndax daa bari ñoo xam si ni tey fekkee ñu mbàcc mi fekkee ñu li nga xamante ne moo di jëri bi léegi nag camion yi doyut instant bi moo tax ñu ñëwee njëkkante bi métti dañ koy def taal bi daal du lekk camion bi rek luñ ko def waaye lépp lu man moom pour njëkkante bokk ci ñuy jël ngooñ mi dañ ko def ngir ànd ak seen Rijal TV seen mag bi di Rijal TV fii ci Xelkom lii ma fi am gis nga mbooloo mi mu seenee camion ñëpp dañuy bàbbeeku ñëw ku nekk def li nga moom ñu koy am fii Rijal TV te mag bi taal bi yëpp instant bi ñu ngi njëkkante di duy camion bi na instant bi léegi mu fees ndax mbooloo mi xajul ci benn camion noonu la demee jawriñ yi ñu ngi njëkkante bu baax a baax ngir fas yéene duy camion bi camion bi parce que fees na soxna yi ñoom tamit jàmbaar lañ ci liggéey bi ñoom nga gis noonu pour Sëriñ Tuubaa suur nañ la yaa ngi ci liggéey bi ah waaw góor yéen a joxe mi ah na ñëw addiye meew ñëwal yow addiye meew ba ko léegi wate bu ma ruube boy bu ma ruube bu ruube waay bu ruube ya fan ngeen jógee fan rek ngeen jógee nag fan ngeen jógee fii rek ci ginnaaw damay meew ah fii defal ma waaw dem baax naan jël ay résultats ay blow sol ay
toog rek di xëcc waaw bii moom mi ngi dem mbaa sa bos demul de wala ñaar yëpp ngi dem jël ko do wi la après am dem gambar waaw sama gars yi nii fii ci Xelkom 2024 sama gars yi nii dem ba léegi ñu ngi liggéey waaw ñu ngi nii de non kooku mbokk original la non mbokk ñam-ñamal de non mbokk ñam-ñamal Mbàkke waaw roñ gooñ bi waaw moo des de waaw dëgër la sëñ bi nee na dëgër la dëgër la taxi kawe jox na ya rafet carte grise yu bari guru njagay ma guru njagay ma bu dëgër ak carte grise yu bari ah dama sëñ bi defal sëñ ko jëwi taay ci bañ a taxaw loolu la ko baax toog jigéen yàlla ko suñu tuwaale wax amin ndox yi rëy te jigéen daal yor ak tay si jàpp ndox mi mënu sëñ amul bindi garab amul bindi garab ah dina photo Rijal TV la Rijal TV téléphone Rijal TV la Rijal TV ah Rijal TV waaw vidéo yëpp foofu lay nekk Rijal TV Rijal TV yàlla mag bi ah yéen a wóor rek waaw Seydou Bébé Ndeye abonné waaw Rijal TV téléphone mag bi commencé bi neexul mais direct lañ koy def waa jaay ni Balthazar damay vidéo de di nga wax damay vidéo de wax leen waa jaay ni waaw su ko defee comme neex taalibe ñu ngi xaar fii mbokk taalibe ñu ngi taxaw di xaar carrière yi pour ñoom ñu jàllale leen ko ñu ci magasin waaw instant yi camion yi ñoo xaw a manqué incha allah lépp dañ ko liggéey waaw bu desee suba dañ ko jàllale incha allah Mbaye Sarr ñu nii ak Mor Sarr ak Sarr Bak daal ba sëñ ci wàll waaw yàlla mu defal doq yu rëy amiin te jigéen ñi loolu la amiin doq yi dijji nga doq yi dijji waaw waaw kay yàlla ko amul defal amiin dëgër am ni kay jox ko Mbàkke Amadou yàlla ko Amadou tibal manam Mbaye Mor yàlla ko Amadou tombal jom Amadou ko jom Amadou ko ci kër amin ñaaw nak ba mu tibal jox ko
Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tassare ak di yaatal lu baax.